Clés du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner. Les formations avec NDI Créateur. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi la ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yemale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah bienvenue sur votre chaîne la clé du monde numérique. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si abonnement yi ak ànd bi ngeen ànd ak ñun te leen fàttali aussi bu fekkee ne abonné googul fàttali abonné et bu fekkee am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi. ok tey dañuy ñëw ak Cinema 4D ñu wan leen nu ñu defee animation logo ñu def animation logo ak logo université numérique Cheikh Hamidou Kane donc ça reste un texte ici mooy UNCHK à tout moment mën nañu ko def. Et donc pour commencer bañ a sori dañ leen di wax leen ne des fois ñu dem ba si biir peut-être mu am ay problème muy xaw a yéex ralentir bu boobaa dañuy dagg vidéo bi ñu dugal loolu après ñu bu paree ñu continuer ko ak beneen vidéo donc ñu ñaan yàlla mu bañ a dagg ok donc sama vidéo bi gën a bañ a gudd dañuy commencer mais avant tout dama leen wax ne logo bi fii lañ ko defaree Adobe Illustrator boo ko defaree Adobe Illustrator pare da nga koy importer comme ni ñu defaree woon plan bi nante sonul reproduire leen ko comme ni nga reproduire woon pas plan bi mais comme ni nga reproduire woon sa ibu ba d'accord comme ni nga defoon ibu bi def ko logo bi nga am même chose nga indi ko Cinema 4D après da nga gis ko ñëw fii nga def sa extrusion mais avant tout dañuy def nii ñu def ko dégrouper les objets buñ dégrouper les objets dañuy gis ne am nañu tracé yi ok mais avant ça avant ñuy def animation bi et quoi que ce soit dañuy assurer que ne logo bi centré na mi ngi au milieu bu fekkee ne centré wul nga bëgg a def sa animation bi comme image bi boo ko importé plan boo ko importé avec After Effects bu ñëwee du nekk au sommet dafay nekk comme ça quelque part comme ça lay nekk bu fekkee da ngaa bëgg ko bàyyi ko noonu après nga bëgg ko animé mën nga am animation mais da nga compliquer affaire yi de trop te animation bi nga bëgg doo ko am donc da ngeen assuré na mi ngi foofu noonu donc boo ñëwee fii soo ko tegee ci centre bi soo ñëwee fii da nga koy gis yaa ngi gis mi ngi au centre mi ngi au centre et mi ngi au centre et mi ngi au centre daanaka donc da ngay ñëw ngeen centré seen animation bi est-ce que vous voyez ok donc dañuy créer suñu extrusion ñu extruire logo bi et ñoo ni fàttali bu fekkee dafa nar a gudd bu fekkee dafa nar a gudd dañuy koy bàyyi bi continuer ko ba beneen yoon pas surface de subdivision CTRL Z extrusion et ñu jël tracé 1 bi ñu dugal ko ci extrusion et aussi bu leen fàtte bu fekkee ne fii dafa déformé wu comme genre nii da ngeen ñëw ci extrusion bi ngeen dindi ci extrusion bi waaye ñu xool fii ñu def ko 0 et fii ñu def ko 20 yi ñu def ko foofu voilà ok xaaral ma xool non pas ça donc ñu def fii 0 encore léegi bu ñu defee fii 20 mouvement 20 c'est trop
Oh, pas 20, pas 220. 20, exemple 20 ici et 20 ici. On va voir 20 ici. On va voir. Pas ça. On essaie 20 ici. Et on enlève ces 20 là. On va voir. Pas ça. Donc, on va prendre ici encore ces 20. On essaie de diminuer ça pour voir. On essaie de diminuer ça un peu et on essaie d'augmenter ça. On va essayer l'autre sens comme des nombres négatifs pour voir. Ça diminue sa taille. On va essayer avec ces nombres-là. D'accord. On va augmenter ça. Par moins 7, on va avoir plus 7. C'est trop. On diminue ça, pas ça. On augmente, pas on diminue. On diminue. Des fois, avec des compliquer ce travail en fait. Ok. Moins 18. Moins 18. Et ça. C'est bon. On va diminuer ça un peu. D'accord, c'est l'autre côté. On augmente d'abord. Alors, d'accord, c'est cool. Donc, moins 18, moins 1 et 17. On diminue ça jusqu'à 10. Moins 18, moins 1 et 17. On maintient ces nombres-là. Moins 18, moins 1, 17. On fait extrusion encore. Extrusion, on prend le tracé 2. On applique. Et on clique sur extrusion. Non, c'est pas ça. CTRL Z. CTRL Z. On prend ça, on le met dans l'extrusion 1. V. Et ça, on change les nombres. On a ici moins 18. Moins 18. On a ici moins 1. On a ici moins 1. Et ici 17. C'est ça? 17. Je pense que c'est ça. Moins 1. Ouais, c'est ça. Moins 18, moins 1 et 17. On prend l'autre extrusion. On prend ça et on le met ici. On clique sur ça. On fait la même chose. Moins 18. Moins 18. Moins 1. Moins 1 et 17. Et 17. Instant yi dafa bëgg dara animé guñ moo tax fekk animé wuñ bu ko tàgg bul tàgg animation bi li moo tax duñ faral di def animation lu bari quoi parce que dafay soit dafay jël espace en plus dafay yéex day ralentir. Ok, ñu ñëw jëlaat encore extrusion pas ici on prend encore extrusion, on prend tracé 4, on le met dedans. Ouais, on clique ça. On fait moins 18 comme d'habitude. Moins 18 et moins 1
moins 1 et 17. 17. Ok, on prend l'autre. On prend l'autre. Extrusion. On prend tracé 5. On le met dedans. On clique sur extrusion. On fait moins 18. Ñu def moins 18. Ñu def fii moins 1. Moins 1. Et ñu def fii 17. Ñu def fii 17. ma leen di fàttali ne dee leen centré seen travail soo leen bañ a am ay problème. Compris? Ok, merci. ñu ñëw fii 16 6 tracé 6 ñu def ku ci biir ñu sélectionné tracé bi ñu ñëw fii encore moins 18 moins 18 moins 1 et 17. 17. C'est cool. Donc léegi nu ñuy def dañuy jéem a appliquer couleur yi dañuy ñëw créer matériaux. Les couleurs on a bleu, vert et orange. D'accord. Bleu on prend bleu. On prend bleu. Après ngeen jéem a être le plus fidèle possible avec les couleurs. Mais nous on fait des exemples seulement. On clique le bleu et on le met ici. Ici c'est bleu. Et ici c'est bleu. Et vert au milieu. Chaque couleur ak matériel du xam naa duma leen ko wax liñ def ci cours yëpp war ngeen a xam loolu. Ok, ñu ñëw créer ñu ñëw teg fii ci appliquer ci biir ci bi contrôle y ñëw na après ak bi encore vert et ça reste orange. Je pense que couleur yi leen tegalooyee orange l'orange. Ok, on clique sur orange, on le met ici et on met ici orange. Est-ce que c'est ça? On va vérifier ça. Orange, oui. Oui, c'est ça. Donc pare nañu suñu couleur et tout ça. Donc lu ñuy def mooy lan suñu animation. D'abord lu ñuy njëkk a def mooy lan dañuy sélectionner les tracés et dans répartition ñu def connecté. Dañuy sélectionner tous nos tracés comme ça ici. On sélectionne tous nos tracés et bu ñu paree ñu daal di dugg fii répartition moom moo nekk nii répartition ñu cliquer maintien après ñu def connecté. Vous voyez on a connecté nos objets. On va connecter nos objets. Donc pour ce faire dañuy sélectionner lépp tous nos tracés ñu daal di koy jël ñu dugal ko ci biir ñu daal di koy jël dugal ko ci biir connecté. Donc non dama sélectionner connecté. On va faire ça. On va cliquer droit. On va grouper nos objets. Pour être plus simple, on va grouper les objets. Grouper les objets. Oui, alors on fait ça et on clique, on le dépose dedans. C'est plus simple. Vous voyez ce que ça donne. On clique sur connecter et objet texture soudure. On clique ici et base. On va voir comment on gère ça. Soudure, texture. Ok. Soudé bi ñu dindi ko. On va laisser ça et ñu xool bu ñu defee tolérance ñu def
mu yokkee kii yi ce que ça donne on va enlever ça on va cliquer pour désélectionner soudure. ok def nañ ko effet parent ak yaag doomam léegi nu ñu def duñu supprimer suñuy plan lii amatu fi njariñ dañuy sonal kese mën nañu ko supprimer. ok léegi supprimer nañ suñu plan ba pare léegi nu ñu def diñu créer un nouveau connecté pour texte logo bi bu fekkee ne am na texte def nga texte logo mooy texte bii nii bu fekkee def nga texte bi da ngay créer benn nouveau connecté pour def texte bi fii nii pour cliquer li nu mu tudd pour animer texte bi. ok comprendre nga bu baax a baax. ok léegi ñun lu ñuy def dañuy sélectionner suñuy objet après bu ñu sélectionner pare dañuy dugg mot grave et ñu jël fracture Voronoi dañuy ñëw léegi dugg mot grave après ñu jël fracture Voronoi léegi bu ñu jëlee fracture Voronoi nu ñuy def dañuy ñëw ci source bi ñu daal di sélectionner l'intérieur dañuy ñëw ci source bi mooy fii ñu daal di sélectionner face bi léegi bu ñu wàccee dañuy jël bi ñu yokk la quantité des points jusqu'à combien la quantité des points jusqu'à 50 mën nga essayer ak beneen nombre bu la neexee nga xool lu muy joxe 50 et après ñu ñëw dans mot grave ñu jël effecteur simple dans mot grave ñu daal di ñëw effecteur simple mot grave effecteur simple dans mot grave ñu jël effecteur simple et on clique sur effecteur comme ça léegi boo wàccee cliqué nañ sur effecteur ñu ñëw ci paramètre ici c'est 100% et on clique sur SL uniforme c'est ici ça doit être SL uniforme paramètre SL uniforme on clique sur SL d'abord pour voir. ok on clique SL pour mu génn et on clique sur SL uniforme on la met on met -1 on fait -1 et on applique pour voir on fait ça on clique pour voir cliquer sur atténuation forme nga def ko forme linéaire atténuation forme bi nga def ko linéaire comme ça et fii plus x nga def ko moins x et on va voir quand on descend moins x. ok on va prendre nos objets on va voir un peu on va voir on va prendre ça on va prendre nos objets connecteurs et on le met dans vecteur Voronoi. vous voyez bu ñu jëlee suñuy connecté ñu def ko ci effecteur Voronoi donc dañuy am ça vous voyez pas contrôle Z ñëw léegi da ngay ñëw cliquer ci effecteur bi pour mën ko déplacer effecteur vous voyez ce que ça donne vous voyez on a notre animation on peut orienter ça comme ça on dirait que suñu logo bi dafa jàkkaarloowul ak ñun
mais de toute façon comprendre ngeen def rotation bi may commencé indi ay jikkoom ngeen def rotation bi da ngeen di cliquer sur ma xool la sur ça on essaie de faire rotation pour voir on va essayer de faire ces rotations pour voir ce que ça donne. Ok, d'accord, on prend ça encore et on prend l'effecteur et on clique. Vous voyez ce que ça donne? C'est cool, non? C'est cool. Donc léegi bii nii lañuy animer bu fekkee da nga bëgg ko def animation léegi boobu noonu la ñuy war a animer pour nga animer ko yow da ngay cliquer da nga koy indi ba fii da nga koy indi ba fii si fin bi nii nga indi curseur bi aussi ba si fin bi ba fin bi fii après da ngay ñëw fii nga sélectionné effecteur simple bu fekkee sélectionné wul nga ñëw si coordonnées yi fii nga koy animer mais doo ko animer si timeline tey mais foofu nga koy animer mais avant ñu koy animer mën nañoo ñëw fii d'abord avant ñu koy animer mën nañoo ñëw cliquer si Voronoi nii après bu ñu cliquer si Voronoi ñu ñëw dans mot graphe et ñu jël mot graphe ñu ñëw effecteur et ñu jël effecteur randomisation pour ñu yokk si yenn affaire xam naa ne boo moytuwul nag fii nii la seen kii bi di yàqu après bu ñu ñëwee lan lay wax sànq di ñëw mot graphe on clique d'abord effecteur Voronoi comme ça bu ñu ko cliquer ba pare ñu daal di ñëw mot graphe ñu ñëw mot graphe et effecteur ñu ñëw effecteur randomisation vous voyez ça devient plus cool mais xam naa yàlla baax na quoi effecteur randomisation après on clique sur randomisation ngay sélectionné ni bu fekkee sélectionné wul mais dafa war a sélectionné bu ñëwee léegi boo cliquer sur randomisation léegi da ngay ñëw fii da ngay ñëw cliquer sur randomisation da nga ñëw si paramètres yi comme ça après nga changer nombre yi donc nombre bi mën nañu ko def 15 bi ñu def ko 10 et bi ñu def ko 22 vous voyez paramètres yi li muy changer si suñu animation 22 vous voyez ni muy changer suñu animation yi c'est cool donc après ñu sélectionner rotation ici mu sélectionner rotation aussi ñu def ñu def ko exemple rotation bi ñu def ko 55 degrés 55 bi ñu def ko 45 degrés et pour finir bi ñu def ko combien de degrés ñu def ko -109 degrés vous voyez ce que ça donne c'est cool donc après ñu ñëw ci atténuation fii ñu cliquer ci atténuation après linéaire ñu def ko fii linéaire vous voyez après fii moins z la mais dañ ko def moins x comme d'habitude comme moins x ba leen vous voyez ce que ça donne bu fekkoon ne exemple tey dañoo ñëw léegi ñu teg plan bi ñu lii rek au lieu que ñu centré suñu animation ñu bàyyi ko fii bàyyi fii suñu animation bi quelque part comme ça di def suñuy paramètres di liggéey boo essayé ba fii nii au lieu que lii nii ñëw fii nii ñëw si sa animation pour defal ma ko mais fële lay nekk si centre bi moom à chaque fois boo ko sélectionné si centre bi lay nekk donc sa animation fexeel defal le tout pour mu nekk si centre bi donc comprendre ngeen la moo tax may leen da leen indi seen kii centre bi bala ngeen a commencé seen travail ok donc on continue notre travail donc cliquez sur randomisation le met mets-le dans effecteur simple on clique randomisation et le met dans effecteur simple comme ça vous voyez après randomisation effecteur simple ñoom ñaar dañuy connecté wu ñoom ñaar ñoo nekk en même temps donc bu ñu defee loolu pare dañuy sélectionner l'effecteur simple et non pas ça mais bu ñëwee fii dañuy ñëw fii nii si c'est ça c'était ça d'abord
on sélectionne l'effecteur simple, c'est ça. On sélectionne l'effecteur simple. Et on vient ici dans coordonnées. On vient dans coordonnées et on fait des modifications ici. Comme exemple, mën nañu changer PX yi fii mën nañu defar suñu animation bi animation yi mën nañoo defar suñu animation bi avec ça donc dañuy déplacer bi ñu daal di teg PX ñu daal di defar PX yëpp ñu sélectionner PX yëpp mais assurer ne curseur bi mu ngi au centre à côté nga sélectionner position ak rotation vous voyez après nga daal di déplacer sa curseur ba ci fin bi nga déplacer sa curseur ba ci fin bi nii après nga daal di déplacer sa lii ba logo bi yëpp génn après nga cliquer waat sur la même chose si yëpp au lieu que ngay dem ci image clé yi tey fii ngay poser sa image clé ok donc bu ñu defee ça bu ñu player lii lañuy am bu ñu player vous voyez ce que ça donne c'est cool non donc yow bu leen fàtte di aimer vidéo yi pour gën a yokk doole chaîne bi pour gën a ñu jàppale ñu gën ñu jox motivation ñuy gën a def ay affaires yu nice cool quoi yéen a ma gën a xam ñoo far yéen sama gars yi ok ñu pause ko ñu continuer suñu travail et ñu ñëw fii on sélectionne Voronoi on sélectionne Voronoi yow sa tur bi il faut que ñu wax waa kii ñu changer ko quoi on sélectionne Voronoi et dans mot graphe effecteur on prend effecteur delay dans mot graphe effecteur on prend effecteur delay comme ça vous voyez ce que ça donne mais cool yaa ngi gis ma ngi yokk rek ay carré quoi di lii yéen ñu yor machine impuissant yërëm naa leen quoi on prend delay on sélectionne delay maintenant ici ça c'est sélectionné par défaut on sélectionne delay et dans effecteur intensité effecteur dans effecteur ici et intensité c'est combien intensité 50 c'est bon on le met 60 60% on valide 60% c'est cool et alors mode élasticité mode bi ñu def ko vous voyez ce que ça fait commence à faire 60% rek laa la wax ñëwal fii waaw élasticité on fait élasticité pour digataawe nice donc suñu animation bi pare na léegi dañuy jël la caméra vous voyez élasticité ni muy xaw a mel ne luy kii quoi donc la moo tax gis ngeen seen couleur yi instant yi nii parce que dafay appliquer animation boo defee visualisation da nga gis couleur yëpp ñëwaat même boo koy rendre couleur yi dana ñëwaat donc dama leen wax nañu rendre vidéo yi seetaanal vidéo yi njëkk yi pour nga xam nañu rendre vidéo yi donc je vais vous expliquer comment on utilise la caméra da ngay ñëw nga cliquer ci caméra am nga caméra nii léegi da ngay appliquer caméra bi pour nga appliquer ko noonu fii ngay cliquer fii nii ngay cliquer da ngay gis ne caméra bi appliqué wu na donc on positionne la caméra comme ça on le dit que nii lañ bëgg caméra bi mel on recule jusqu'à première image départ bi ñu ne ko caméra bi nii lañ bëgg mu mel et ñu ne ko caméra bu melee nii ba pare waaw léegi dañuy ñëw ci fii nii dañuy ñëw ci position ñu sélectionné fii nii dañuy ñëw ci caméra la sélectionné da ngay ñëw ci coordonnée nga sélectionné position ak rotation yëpp position ak rotation yëpp kon pour nga teg image clé yi def position nga sélectionné tous les positions ak rotation pas ça ak rotation yëpp bëggoon gaaw de waaye ay coono la ma indil
dans rotation ñu sélectionné rotation yëpp sa H bi xamul tax mu sélectionné ko mais bëgguma ko sélectionné soo xamee ni nga sélectionné nga def ko ci commentaire yi dégg après position idéale ñu am benn position idéale après on sélectionne on déplace ça le curseur on déplace le curseur ba fii et on dézoome comme ça on fait ça exemple on fait ça et on pose encore les images nga ñëwaat nga posé waat yeneen image kele si yëpp yi ñu defoon yëpp nga posé waat si image kele donc bu ñu defee animation vous voyez ce que ça donne bu ñu defee animation avec caméra bi yaa ngi gis caméra bi day topp suñu objet bi ça devient cool yàlla jàpp na si combat bi nag ba affaire yi kalul quoi donc nii la ñuy defee suñuy animation ak logo ak lépp lu ngeen bëgg a animer logo lépp lu ngeen bëgg a animer texte comme genre ni ngeen koy defee animation ak ce genre d'animation donc ñu leen wax aussi bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné di like vidéo yi pour gën ñu mën a yokk doole xam nga ñu jàppalante yaa ma gën a xam quoi ñuy joxante li ngeen am aussi li ngeen xam ngeen def ko ci commentaire yi ñu mën see jàng ñoon tamit ok donc univers nu mu tudd la clé du monde numérique moo ngi leen di ñaanal yendu jàmm di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen merci à vous